waaw man la maa tey mais lu ma deful ma am famille am yaay am ay mag am ay raq ñu lay gis ngay changé gars yi di la tappal benn étiquette bi naan kii mandikat la dafa metti waaw wax lu am solo nee na wax ju bon dëkkul fa mu jëm fa mu jugee la cosaanoo moom man lu ma deful xaw ma ko mënuma ko duma la ko seedeel dëgg la man bu ma gisee bu ma la xoolee ba ne yow yaa ngi suus rek daa fekk ne dama xam suus international Vox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp ngeen ñu topp waaye rawatina ànd ngeen ànd ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Imane di Imane Traoré saa su ne comme d'habitude ni ñu koy faral di gis ci réseau yi mu doon ko xamante ni yaa ngeen ko xam Imane nag tey dañu fas yéene seq mu waxtaan ci ay yenn vidéo yoo xamante ñu koy gis ci internet bi mais laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet Imane maa ngi lay nuyu. auzu billaahi mina seytaani rajiim gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di leen nuyu di leen fay aussi waaw ayca Imane waxtaan bi dañ koy daal di tàmbalee ci bokk na ci benn vidéo bu ñu gis muy viral benn waaye taf sa photo di wane sa photo avant ak après que ni Imane léegi dafa jeex li waral mu jeex du feebar dara parce que dafa am ay dafa lekkoon li nga xamante ne moom mooy xaalis jàmm peut-être ñoo xamante ne ay affaire carte la bëgguñu sax di tudd turu agence bi di def promouvoir mais mu doon lu doy waar loo xamante ne gars yi ñu ngi gis Imane luy problème bi parce que waaye tax na si photo que ni da ngay lekk xaalis jàmbur en tant que influenceur. waaw gis nga moom Sénégal maanaam pour jàmm sax di fi am day jafe parce que yàlla sunu borom buggul ay fen te fen day yëngal aras sëgam ay muskàllaf ay magum jëmm yoo xamante ni am nañ ay doom yu toll ni yow wala ay doom yu la mag ñoo mën a taxaw taal seen caméra bëgg visibilité di la taf di wax lu dul dëgg kon jàmm pour mu am fi day jafe maanaam gars yi bu ñuy wax luy dëgg rek te wax dëgg commencé wul ngay wax lu la wóor loo xamante ni lu la wóor la parce que dee day am man kooku xaw ma ko xamuma musuma ko gis lijjantiw ma ko c'est la première fois te nit yi buñ ma envoyé wul woon vidéo bi WhatsApp du ma ko gis ay nit ñoo ma ko envoyé WhatsApp mais nag su dara amee ku ci nekk da nga koy interpréter nu mu la neexee moom ku gàtt xam-xam ku nekk xam ne Seydina Muhammad sax waxoon na maanaam moom cat ak làmmiñ ñun ñu bari ñun ci xeetam dinañ ñu tardé te kon cat ak làmmiñ kon garaaw na moo dañuy ñaan yàlla musal ñu si musal si suñu bépp mbokk bu nekk ci yoon bi ñu nekk ndax bu rayul rek day semmal dëgg la ñun à part cat ak làmmiñ ku wax leneen moo ñu jàpp wallaahi waxoo lu am yaa ngi wax lu la neex yaa ngi wax ay kàcc c'est que Sénégalais li leen jaaxal du ma ni sax Sénégalais moom rawatina moom mooy que ni ñu gisee woon avant peut-être ak léegi ni nga commencé jeexee di maigrir yooyu noonu est-ce que nekkul looloo tax mu jàpp ni àq la wala dara la moo tax ma ne loolu cat ak làmmiñ rek amul leneen kon yaa ngi sant bu baax yow dara jotul doo tëdd di feebar doo def dara man maa ngi sant bu baax a baax feebaroon naa yàgg na mais man ni ma feebaree nii ku ko amoon sant yàlla ndax maa ngi lekk ba suur di naan ba màndi di tëdd nelaw di liggéeyi di jaamu yàlla am na ñoo xam ne ñi feebar tëdd am na ñoo xam ne ñi ngi feebar munuñ jug am na ñoo xamante nii li may wax nii munuñ toog wax ko kon man su ma demee ba am lii man su ma santul yàlla man nan laay def kon l'essentiel du Imane ni mu toll ni ma toll amul sens parce que bi may judduwaale wu ma ak yaram damaa judd nekk nit ku ndaw man 7 mois laa doxee moomoo ndax ndaw tuuti may màgg ba ni may defee CM2 2019 xam la lañ ma doon wooye càkkaaba 2016 càkkaaba 2016 ndax maanaam njool ak sew bu ma sewoon ma jékki-jékki yàlla may ma yaram yàlla bi ma mayoon yaram moom moo jëlaat yaram boobu noonu après damay toogaat ba mu soob ko waaw bu fekkee dafa am ku ma war a jox xaalis na ko wax man yore lu ma kenn 100 francs koo mën a doon ku yàlla mën a sàq yore lu ma la 100 francs moo gën a ndaw yoreloo kenn xaalis dërëm yore lu ma ko kenn maanaam man nag damay carte xaalis te nëbbu ma ko kenn chaque jour ma wax leen ko mais fier boobu nga ci ànd nag yow foo taxaw damay gis say interview nga ni damay carte xaalis lu tax loolu nga ciy kii quoi nga ciy fier waaw parce que fii nee naa la ñi fiy def lu yàlla tere ba pare fier si bari na maanaam nee naa leen carte xaalis defuñu ko parce que daf ñu neex dañ koo def parce que moo fi sës da ngeen ñuy aaye carte xaalis defal leen ñu lu tax ñuy bàyyi carte xaalis ñu bàyyi ko bu leen ko mënul ngeen maandu si carte xaalisu jàmbur parce que diggante moom la ak yàlla. kon da ngay jàpp ne carte xaalis instant moo fi sës. moo fi sës
mais man lu tax nga bëgg foofu sëstal carte xaalis gars yi ñu ngi liggéey yow yaa ngi nii di liggéey lu tax nga bëgg foofu sëstal carte xaalis. waaw maa ngi liggéey. chaque jour ñu gisee ci live Zo Beauté yi ngay liggéey chaque fin du mois nga jot recevoir sa salaire mais baa doo recevoir salaire ba pare tamit dem di ko carte. déedéet salaire boobu noonu lu am farata laa si def parce que nee naa la man personnellement c'est moi qui paye mon loyer man maay dundal sam bopp te ba pare dama am famille am njaboot war leen dundal. te ku nekk xam na ne dëkk bi dafa metti loyer yi dañoo cher dund bi metti kon boo benn liggéey kese maanaam man satisfaire ma. satisfaire waaw. ndax say besoin dafa bari wala. dafa waaw. mais say jàppoon ne besoin yu bari mën na la dugal léegi-léegi ci ay guuta comme sax di dem ba di la kartaloo ak yeneen ak yeneen ak yeneen. waaw xam nga besoin yu bari mënoon na ma dugal ci lu gën a ñaaw carte xaalis. mënoon naa dem tëdd. maa moom sam bopp mais maanaam dama naan loolu waruma parce que dafa am fu ma jugee am fu ma toll xam fu ma bëgg àgg suba. li sama moroomi jigéen ñi di def mënoon naa ko def je peux être très sexy même dund comme li ñuy dund mais nekkul sama choix ku nekk ak sa choix carte xaalis laa choisir képp ku bëgg ma bàyyi ko wala ngay taxaw di taf sama photo naan Imane bàyyil carte xaalis jox ko lu gën carte xaalis ba pare après boo ko bàyyi looyee mu bàyyi. mais defal ni daal ni mel ni Zo Beauté cosmétique jël la. indi voilà chaque fin de mois mu fay la. mu fay ma nga liggéeyal. ma liggéeyal. képp ku lay arrêté ku lay tere daal na la def jox lu mel noonu. waaw na ma jox lu mel noonu. waaw te loolu yombul sax. yombul jox ma li ma Zo di jox. waaw yombul de. maa la ko wax. ci moom gis na xale boo xamante ne bëgg na liggéey mu indi ko ci wetam pour jàppale la. non loolu dafa garaaw. dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy mode influence ñu gis la en tant que influenceuse wala du ma la wax sax influence en tant que tiktokeuse nga doon tiktok mais boo xoolee léegi dafa mel da nga xaw a wàññi réseau de telle sorte que wala lan mooy problème ba réseau ni ngi ci meloon léegi melatoo ci. waaw xam nga des fois day baax nga focus nekk ci sa bopp. réseau yu kese maanaam tamit du live du vie. dafa neexoon ñu koy def su demee ba nar a métti nar ñoo soppi ba ku nekk di wax lu la neex reculer pour mieux sauter loolu kese la mais bu ñuy ñëwaat dañuy ñëwaat ak doole ñëwaat ak beneen façon ñëwaat ak beneen concept ñu xam ne lépp luñ fi liggéeyoon mën nañ lu ko raw. ñu bari di wax Imane day fréquenté ay suuskat ak ay nangam ak temps bëgguñu ko tudd xam nga yaa ma gën a xam loolu nan nga koy déggee Imane moo tax instant bi mu jeex moo tax kanam ko changé ñu bari ne da ngay suus da ngay def lii loolu en tant que yow mii ndey mi léegi quoi di dégg genre wax yooyu noonu même bu fekkee doo ko def sax am na nu mu lay def. moom defuma dara. defuloo dara. déedéet moom su fekkoon bi ma jógee Jolof. dama doon suus Jolof. di mandi Jolof. di tux Jolof. ragaluma dara bu ma ñëwee fii dama koy def. ndax sama bàmmeel comme nu ma assumé carte bi ndax sama bàmmeel man kese maa fay tëdd man kese su ma amee lu ma fay def mu rafet mu ñaaw daf ma fay fekk du dëgg kon su ma defoon lu may tàqale ak sama sago may mandi di suus Jolof di ko def su ma ñëwee Dakar dama koy continuer mais musuma ko def yaruñu ma ci te xamuma ko. te mosoo fréquenté tamit ñu koy def. ankay pas fréquenté comme chaque jour nu ma la koy waxee dox daje mën nañ jamono benn soirée boo xamante ni maanaam ñoom mën nañ ko utiliser ñoom. ñoom la intéressé. ñoom la intéressé seen vie la jugé wu ma kenn. li leen koy defloo ñoom ñoo ko xam. ñoo koy jënd ak seen xaalis l'essentiel sama xaalis du ko jar mbokk mu koy jënd sax aw ma ko man personnellement du ma ko jënd. te du ma ko utiliser. kon yow mi koy jënd di ko utiliser kooku yow la. Imane day suus nee naa leen képp ku koy wax ci àdduna moomoo. Allaxira bu ñu demee ba taxaw nga war a dugg aljanna. barki leeru alxuraani karim mi man ma war laa jéggal loolu kese tere laa dugg doo dugg de. maa la ko wax. doo ko baale. du ma ko baale parce que dafa metti man lu may def soo ma ko waxee dama naan la waaw man la maa tey mais lu ma deful ma am famille am yaay am ay mag am ay raq ñu lay gis ngay changé gars yi di la tappal benn étiquette bi naan kii mandikat la. dafa metti waaw suuskat la quoi ñu bari ginnaaw bi nga jeexee. waaw lu bari ñoom foofu lañ la tappee. suuskat la suus mooy changé nii mooy def nii mooy def naa ñu bari étiquette boobu lañ la tappal. moom Olof Ndiaye da wax lu am solo nee na wax ju bon dëkkul fa mu jëm fa mu jugee la cosaanoo moom man lu ma deful xaw ma ko mënuma ko duma la ko seedeel. dëgg la. man bu ma gisee bu ma la xoolee ba ne yow yaa ngi suus rek daa fekk ne dama xam suus di ko utiliser xam nan lay def nit moo tax ma mën la koo wax yow
mais bu ma ko xamul rek mënuma la ko seedeel képp ku taxaw di naan imaan day suus wallaahi man li ma sañ a waat ay ñu bëri sañuñ kaa waat muy ku ma tegal kaamir ma jàpp ba set dóor ci sama loxo fii moomoo xale yu bëri samay morom loolu la ñuy dund yu bëree bari xam naa si ay élèves yu koy def xam naa si ñoo xamante nii su ma leen rombee seen yaay yi ne man dama koy def te seen ay doom ñoo koy def mës naa si tëkku benn xale ma ne ko soo demee neen sa yaay waxal ak sa yaay parce que moom xam naa ko xam naa ni moom day suus te day mandi te bu ma rombee yaayam mu ne ma yow yaa ngi mel ne mandikat ma ne ko waxal ak sa yaay bis bu ma ko waxatee dinaa ko waatal ci alxuraan ne ko doomam bii moom da koy def te du ko weddi yaayam noppee na ma koo wax tey acharnement bi bi nga xamante ne peut-être moom ngay gis ci TikTok bi kii taf la fii suba ginnaaw suba kee taf la fee wax la loolu noo koy dundee yéen commentaire yi man yàlla dafa ma dimbale suturaal ma aw ma jotu lire commentaire samay propre commentaire duma ko lire nit yi ñoo koy lire. mën nga lire n'est-ce pas? bien sûr damay lire mais temps bi laa amul yu bëri aw ma temps bi man damay def li ma war a def pare naa si après yow mi ciy wax yow mi ciy critiquer jàppal ni bàyyiwuma la xel waaw pour ma xaw leen noppal ci côté boobu ku nekk nag après mën nga wax lu la neex mais wallaahi amul kenn ku ma ci bàyyi xel moom am na ñu nekk si TikTok bi nawloo ma leen si TikTok bi waaw ñu woowee xaw ma seen bopp ay tiktokeur xaw ma ay influenceur mais man Imane Traoré nawloo ma leen Imane ñu bari comme ça su ne maa ngi jégalu sax parce que ñee laa doon wax ñu may ñu tuuti son bi moom moo xawoon a fort te xam nga son jàmbur moom bëgguñu ko dugal fii mu ñu indi ay problème ñuy jégalu bu baax mais ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi tey en tant que nit koo xamante ne dafa am famille comme ni nga ko waxee di fayal sa bopp loyer di liggéey xam nga tey nan ngay dundee ak sa famille bi ginnaaw bi nga xamante ne nekk nga ci réseau yi xam nga ak nan la ñuy dundee wax yi nga xamante ne peut-être mi ngi lay dal yow mi nga xamante ne yaa ngi ci réseau yi maam loolu dafa neex comme li nga wax keroog dama toog di live-fal Zo Bouti am ku commentaire comme waxu suus yi ngay wax ne dama koy def ma taxaw xam nga kan moom woo sama cousine boo xam ne papaam ak sama yaay ñoo bokk nday ak baay mu ne ma su fekkoon ñun xamuñu la amul problème mais yow dañ la xam maîtriser la man sama famille dañ ma maîtriser xam nañ lu ma sañ xam nañ lu ma sañul man moomoo man ni ma mel maa ko teel a xeex sama indépendance man maa ko teel a xeex seede yàlla samay mag dem nañ ba am ay 19 ans di def terminal di nëbb seen ay téléphone man musuma nëbb sama téléphone parce que man lu may def man la concerné sama vie la moom xam naa fu ñuy bonee xam naa nu ñuy bonee mën naa nu ñuy bonee mais maanaam bon moo ma jigul bon moo ma jàppul dëgg la su ma demoon bay bon sax yàlla bëggul loolu ci man nammu ko yàlla moo nammul ci man ma bon moo tax ala kulli aal damay baax te booy xaar ci man lu bon doo ko gis mën nga koo dégg nag mais doo ko gis waaw tey sa waajur yan rêve ngay am pour accomplir ko c'est-à-dire que pour jàppale ko parce que yoon la boo xamante ni ku nekk mi ngi wax ci yow ku nekk mi ngi asarami yow ku nekk mi ngi lay taf di wax ci yow yenn commentaire yi tey fan lañ la mën a xarandi quoi pour nga mën fi jàppale foofu sa waajur waaw kooku dafa sonn si man ci gàttal maanaam te loolu dama ko koy fay bu soobee yàlla incha allah mu neex leen fi ma bëgg a àgg dama fay àgg incha allah mu naqari leen man fi ma àgg dama fay bëgg a àgg bu soobee yàlla incha allah rabbi pour côté boobu moom bu tëddee moom sama yaay na xelam dal foo ko teg ci gëm-gëm ci lan ci gëm-gëm xam ci lu ma nekk xam ne ndaw bu ci nekk yàlla jàppale la muy maanaam liggéey jaamu yàlla respecté samay ñaari waajur te yaa ngi ci loolu te maa ngi ci loolu te ñi ma tollaloon ak génération laa la wax amul kenn ku ma ciy raw incha allah rabbi macha allah loolu moo doon waxtaan bi damay daal di ñëw ci Zo bi nga xamante ni moom lañu fekk si tey mu tag lu mel nii Zo Bouti cosmétique yaakaar naa fii ci mbedd Fass kenn dootu ko présenté moo xam ci diwi la moo xam sax ci foire bi nga xamante ni commencé na ko ni première édition bi dem Siin doon ndaw jëndi ay bagages indi ko fii ci Sénégal wax dëgg fi yàlla wàññil ko ba nga xamante ni néew di doole yi sax mën ci jënd en tant que jeune bu mel noonu mu gis la comme ni nga wax mu bàyyi loolu lépp ñëw ni la kaay fi place bi ñu liggéey kooku loo koy wax
waaw Momo Zo il est spécial. nee naa la maanaam moom ci niveau bi mu nekk. maanaam nu ma ko mën a tuddee sax moom booy la quoi booy la. mais papa la aussi. maanaam génération am. ñi mu liggéeyee ndool. ñi mu defandoog maanaam ban comme ni ñu tuddee Zo boutique cosmétique. ban jaaykatu cosmétique nga gis ñu koy tuddee ci góor nii fii. gisaguma ko de. dëgg la. da leen raw ci lu bari. Zo boutique nag. ibbi foire bu mag a mag a mag. Momo nit dina wax salaire am. ah en tout cas gars yi dañ koy nëbb de. dañ koy nëbb de. waaw. waa léegi man dinaa la foire bi ban cachet man cachet bu ñaata man. Zo boutique bindal. nga ko fi am. maa ko fi am man. kon Zo daal mi ngi lay jàppale ci gàttal. moo instant dama pare de gars yi buñ ma moytuwul. non dinañ xam ne jàmbaar dëgg moo nekk sama ginnaaw muy Zo boutique cosmétique. jàmbaar dëgg moo nekk sama ginnaaw. nee na ma Imane bàyyil sa lépp. sa yére tabaski. sooy dem tabaski Jolof man maa lay waajal. ba pare am na lu ko dàq Momo nee naa la. muy lan. sama cachet. tey dama leen koy wax. bi nga am ci Zo boutique cosmétique. maanaam si foire bi cachet bi ma bindal. bul tax gars yi daw fii bokkut ak li may fayeeku mois de. kese foire bi rek. si foire bi rek li ma bindal cachet. pour war na koo mën a fay dinaa leen dugalal vidéo foire bi sax bagage yi indi yi mu jëlee Chine. yi mu jëlee Chine yëpp dinaa leen ko dugalal incha allah waaw. nee naa la Momo Mame Ndiaye Savon ñaata la wax lay fay journée par employé mi. Mame Ndiaye maa ngi ko doon wax dégg mu koy wax de bari na. 25000 25000. suñu niveau dépassé na foofu de. maa la ko wax. ci Zo. si Zo. waaw. non man xëy naa di xeeb journée 50000 si Zo. waaw. kooku nit ku baax la de. ku baax. kooku nit ku baax la de. ku baax. de ko wax bu baax. macha allah mu teg lu mel nii tey en tant que jeune. dem voyage yi yaa ngi comprendre teg fi ay carton yoo xamante ni bagage boo xalaat ci bagage yu jigéen am na fi yaa ngi comprendre waxuma sax ay cadre jiw ak yooyu parce que yooyu moom mooy beneen dimension bi. waaw mais gën a yi nga xamante ni indi na ko yeneen. cheveux yi yeneen ak yeneen yoo xamante ni mën nañu ko tudd mu nekk ba pare mu koy jaay lu yomb tey na nga gisee loolu. lu yomb nee na lu waay am. boo ñëwee am. dëgg la. maanaam li mu defar waa yëmbal. waa yëmbal man musuma gis tabaski. mu yombee nii quoi gaay def foire ba pare mu yombee nii. dëgg la. man c'est la première fois mu gis. maanaam ndimbal njaboot la ko def quoi woo borom kër yi nii leen ndimbal njaboot. c'est-à-dire que mel ni ku leen di bëgg a may ba pare yombalal leen lépp. te ay saag yoo xam ne high level ñoo fi nekk. ay saag yoo xamante ni macha allah. macha allah. ay dàll yoo xamante ni man bu ma ko gisee dama ne non. te incha allah rabi man sama famille yëpp si la ñuy sol. incha allah incha allah. macha allah. ayca kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo ak lan ngay wax li nga xamante ne moom mooy mbokk internet yi. waaw di kontaan bu baax a baax rek. di leen wax ne tamit c'était un plaisir de partager. mais Momo dafa am ñoo xam ne ñenn ñi. dañuy lekk wax. sànq dama ne am na ay influenceurs ñu koy woowee seen bopp. wala ay tiktokeur. mais man nawloowu ma leen. genre yooyu noonu laa bëgg cité. mooy ñi nga xamante ni képp. kuy taf photo jàmbur di wax lu bon. di wax lu ñaaw di ko seedeel loo xamul. di kàcc. mag day moytu kàcc bàyyi leen wax lu dul dëgg. fen day yëngal aras. man ñooñu moom nawloo ma leen te duma leen suivre. li oustaz Modou Fall naan ay am na ñoo xam ne su ma leen rombee damay fëlëx ba yaakaar ne sama téléphone bi day yàqu. man loolu am na ñu may dal. mooy ñi nga xamante ni maanaam ay ayibu nit rek la ñuy wane. di yàq nit pour yëkkati seen bopp. di wàcce nit pour yëkkati seen bopp. di wàcce nit pour visibilité. moytu leen loolu baaxul. loolu lay tàggatoowee. waaw ak ñoo xamante ni tamit xam naa dinañ dañ kumpa. cachet bi. waaw fi mu toll nii maa ngi ci 1,500,000. 1,500,000. ci foire bi kese. ci foire bi kese Zo boutique 1,500,000 la ma fayagum. merci beaucoup te bokkut ak mois bi. ayca kontaan na jaajëf ñu lay jaajëfal bu baax a baax fekk bi ñu la fekkoon fii ci boutique Zo boutique cosmétique mu woote foire bu rëy def lépp comme ni nga koy wax nga lépp jëru sañu koy wax di la ci jaajëfal bu baax di jaajëfal ànd bi ñu àndoon ak yow ci émission bi di leen jox na di daje benn incha allah ak yeneen waxtaan